Déguène Chimère Diallo nekkoon benn animatrice bu Sénégal dootul fàtte mukk mi ngi génn àdduna 13 octobre 2016. waaw mu nekkoon benn animatrice boo xam ne nii Sénégal njaay gépp ko soppoon moom nag mi ngi commencé animé depuis 1980. elle réalité la moo tax yal nañu yàlla jéggal bu baax a baax ndax nee naa leen yow mal xiyaam yuuxu dina jubay fu ñu ko foogee loolu nañ ci bàyyi xel mu am nag leneen loo xam ne sama doom bi indi na ko léegi mooy farantu beeg mbaraan bi moo tax xale yi nga xamante ne sëyaguñu tamit di ma dégg nañ def attention ndax su fekkente ne nekk waaye nag man de li ma tiital balaa may ñëw ci lii dafa am benn mère boo xam ne dafa doon mës a yedd doomam boo xam ne mu ngi ci benn néegi sëy doom bi nekk ci biir léegi Saint-Louis nag ginnaaw bi mu amee bagam ba pare nootoon def Cheikh rajo ndax mi ngi doon def comptabilité après bagam bëggoon nekk hôtesse de l'air lool waaye nag yàlla moo def nag mu doog nekk animatrice teel a bëgg rajo nag ba tax na mu initié émission bu mag boobu ngeen doon dégg di confidence diisoo ci biir kër ak lii di ëttu jigéen ñi ak lii di wareef boobu nag la jël indi ko TFM ginnaaw ba TFM tijjee ko jamonoy 2011 2012 mu ñëwoon ci kanamu Sénégalais nekk benn animatrice bu jongoma woon lool rafet am élégance waaye texte nag am classe lool ñëpp doon wax ni sax mooy animatrice bu ëpp classe waaye texte nag dàkkante la ko moo dàq sañse waaw ñëpp ñoo doon xaar 1 heure wareef jot ba Tata Déguène Chimère daal di ñëw mu doon feggoo ki ñuy wax njaayloo moom tamit yàlla na ko yàlla xare aljanna. ñu ne ko yow xanaa xamoo ay nit fay nañ ay millions pour rey la. man mi waaw man si ma ngee lu mu leen di jëriñ ko ma ay asbunallahu wa ni'mal wakiil man si ma ngee lu ñu leen di jëriñ ak lu mu ci jublu balaa ñu koy xam fekk béy wéy na mbuus du leen amal benn njariñ yow laa sana du dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun liñ ci nam rek mooy jaale képp koo xam ne jamono ji ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis yaa ngi ci naqar waaye nangu dogalu suñu borom bi ndax àddina du kër fa tabakalla macha allah. Tata Déguène Chimère bu daa ñëw sañse ba élégance bi saak marque yi waxin bi jëfin yi reetaan yi ak li nga xam ne dalalee nit ñi nag taxoon ñëpp bëggoon émission boobu di wareef waaw wareef nag nekkoon benn émission bu nga xam ne émission thématique la woon waaye nag Tata Déguène Chimère sañse bi daan tax ñu bëri daan suivre li nga xam ne nag mooy wareef mu nekkoon benn émission bi nga xam ne nii képp kuy ndaanaan jaar nga fa moom Déguène Chimère nag mën nañu wax ne télévision Futurs Médias bu accès fii tey nag joué na ci benn rôle bu am solo lan moo waral fàttaliku bi tey nag parce que dafa nekkoon benn monument bu mag si wàllum animation ndax nag def na ci lu ne macha allah mu daal di ñëw nag am émission yu bëri si biir télévision Futurs Médias lu ci mel ni ay spécial 8 mars waaye aussi ay grand plateau wareef ak yenn émission yu mag yi bu daa am moom moo ko daa jël parce que dafa mënoon présenté waaye texte nag amoon benn élégance bu doy waar macha allah ñu jékki-jékki gis ko ak Ndoye Bane Mami Linguère waaye ñëpp xamoon nañ ko diggante ak Pape Cheikh Diallo bañ naka sax yaay la ko daa woowee mu njabote woon télévision Futurs Médias yëpp ñu ko daa wax nag yaayu TFM mu ñëw nag si télé nag daal di indi benn innovation bu doy waar war ne képp ko war a génn télé da ngaa war a sañse da ngaa war a neex deret moom émission boobu di wareef nag mën nañu wax ni bokk na si émission yu gën a cartonné durant émission yi am Sénégal yëpp Déguène Chimère nag nekkoon benn animatrice bu mag a mag jaar na ci plateau yu bëri jaar na ci rajo yu bëri waaye télévision Futurs Médias nag moo tax ñu bëri gën koo ràññee baax a baax mën nañu wax ni TFM ñëpp a ko soppoon. su ma la waxee ni julli wér zikr parce que xam nga am na benn beauté intérieure boo xamante ne su fa nekkul amaana kenn du wax affaire beauté extérieure te ñun tamit xamuñu lu dul wala boog bëgguñoo xam lenn lu dul zikru la defe naan daal teel a jug daal ba kenn jugagul naafila bañ ko soxlaa zikr jàng li ngay jàng donc loolu daal soo ko defee di nga am benn quiétude benn quiétude intérieure boo xamante ne dafay tax loo song rek dafay feeñ ci yow donc ñun daal loolu la ñu xam ñun ci loolu lañ ñu yaree la beauté voilà xëy suba daal li ngay njëkk def daal mooy ba kenn jugagul daal nga jug jàng alxuraan def li nga war a def
après loo ci teg rek bénéfice la. Sénégal ñëpp ko bëggoon waaye ñëpp ñoo doon bëggee kii di Déguène Chimère Diallo Babou moom nag ba muy génn àdduna taxu koo nekk mag ndax 50 ans rek la amoon waaye nag jëf ni fi jëf joo xam ne nii du mës a fay te du mës a reer Adja Déguène Chimère Diallo Babou yàlla na ko yàlla yërëm mu nekk benn reportage bi nga xam ne nii tey suñu xel dafa dem si moom ñu defal ko ndax nag mérito na ko waaye aussi jar na li nga xam ne aussi mooy reportage bi. fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indi leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.